xam nga mas naa leen fi nettali ne sëñ Mbàkke Buso bi ñu defalee sëñ Abdou Khadir Gédé kër ba noppi dane li ma wóor de yaar bokk ci ñu ne ko mu ne liggéeyal sëñ Tuubaa ñaqal sëñ Tuubaa dana may barke. am na bis mu ñëw di seet si sëriñ Touba sëñ Mbàkke Buso moo santu sëñ Touba moo ubbil bunt bi Maam Mor Jaara waaye bi mu jógee di ko ubbi dafa daanu dafa toqi daanu ngir faiblesse ndax boobu lekkatut Maam Mor Jaara jàpp ko ba mu jóg ba mu duggee ba génn di dem woo ko mu ñëw mu ne ko sama rakk ji ci biir bokkut ak nit ñi dara kii mel na melo woo xam ni man mii maay magam de du ma yaafus nag kii dafa nekk coobare sunu boroom mu defal ko taxsis boo xam ni kenn melul ni sëñ Touba yërëm naa la nag xam naa ni boo ko toppee ci melum bii dootoo lekk dootoo naan bu añ jotee ñëwal sama kër ma defar laax nga barkel waaye sëriñ bi yëg loolu ci kas foom bu rëy ba di def saa buy tëju day tëju waale ak sëñ Mbàkke Buso di ko tarbiyal boppam ñoom ñaar la woon te booba yoonu murit taxawagul. mi ngi gane àddina ci 1861 ci dëkk bu ñuy wooyee Fuuta Tooro masalan ñu ngi jógee Fuuta Tooro waaye Jolof la juddoo ba mu ca jógee nag néegu xam-xam la wàcc néeg boo xam ne xam nañu leen ci xam-xam xam leen ci ragal yàlla xam leen ci taal ay jàngu yu àddina daan soyi ci foofu la feeñ ba mu feeñee ci foofu it yeesul bayu ba ni ko wolof di waxee bokk na ci ñi gàddu jumub xam-xam nekk ci itam ku ñuy joxoñ ci gépp wàll ci xam-xam yi nga xam ni lislaam soxla na ko ba ci àddina soxla kooku moo di Sëriñ Mbàkke Buso doonoon ku bëgg yàlla lool